salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ñuy topp ci askanu TV ñëwati nañ fii nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Khadir Ndiaye ngeen ràññee ko bu baax a baax ci xam-xam yi nga xam ne moo ngi koy def di ko jëmale ci doomu aadama yi di faj seen ay soxla waaye tamit sëñ Abdou Khadir Ndiaye di koo xam ne day joxe xalaatam ci doxalinu réew mi rawatina ci wàllum politique Serigne Abdou Khadir Ndiaye nag tey jii dana am ay révélation yu am solo yoo xamante si ne dina leen ko andil ci Amadou Ba waaye tamit kii di Bassirou Diomaye Faye kon laataa ñuy sori dañu leen di bàyyi ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye mu nuyoo ak yéen Serigne bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Alaaji Maam Thierno ñoo ngi lay nuyu di nuyu mbokki réew mi waaye di nuyu mbokki bitim réew yëpp waaye di nuyu àdduna bépp di tàmbale sunu kàddu ci badaxte bi bismillahi rohi bi xetadat ilaa kashfi asrarin bi baatinihin tawat waa yaa ilaahil xalbi min baxdi mawtihi bu sukrika yaa xayyum naqanta xayimatu waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Maam Thierno. jërëjëf Serigne Abdou Khadir Ndiaye ci nuyoo bu am solo boobu laataa ñuy ñëw ci révélation yi nga xam ne dig nañ ko mbokk yi nag Serigne bi dañu lay laaj sa xalaat ci élection 2024 yi naka nga gisee campagne bi. waaw jërëjëf sëñ Maam Thierno tey révélation yi dañuy njëkk sunu xalaat. bu ñu noppee danañ ci teg sunu gis-gis ci baatin li nga xam ne yàlla war nañu ko muy lu wér te leer bu fekkee sunu xalaat nag sëñ Maam Thierno liñ ciy jiital mooy am naqar ci ni nga xamee ne ñenn ci candidat yi ñu ngi koy campagne muy rayante bu bari bi sànnante kàddu yu bon yi xeex bi waaw loolu moom méngawut ak culture Sénégal dëgg la te fooguma ko ci wooni nag bi mu amee moo tax lu ma ci bett la lool rawatina nag ma doon loo xam ne ñi ko bokk ñi koy def boo xoolee ñoo bokk génn kër koo ci topp rek ñu bokk génn kër bon leen fu ngeen di ñibbi ñu ne ñun ñëpp ci yàlla la ñuy ñibbi ndax ay julliti neen lañ waaw léeg-léeg sax gis ñoo xam ne dañuy wax ma la doon yu jullit waaye dañuy bokk sax benn tariixa dëgg la nga xam ne ñi koy def ñëpp da nga leen di laaj fa bokk ñen la ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lañ bokk fa bokk ñen la Sëriñ Alaaji Maalik fa bokk Sëriñ Omar Fuuti mu leer na yéen ñëpp yéen a ci daje defe naa ne nag lu mel noonu boo amee ngeen bokk li ngeen bokk politique warul leen a jaxase dëgg la àdduna daa tëradi te lii ngeen di wut am na ay doomu aadama yu fi jaaroon doon ko xëccoo ñenn ñi am nañ ko ba xëy dee bàyyi ko fi ñenn ñi wut nañ ko ba dee bàyyi ko fi te mujj ñu ko am dëgg la kon nañu rafetal suñu kéemtulaay kàttan koor gi gis nga ne nit ñi ñoo ngi maanaam ni ngay seetaanee campagne bi est-ce que gis nga ne yóbbul na dara ak campagne yi nga xamante si ne daan na am ci lu dul koor déedéet yóbbul ko dara nag dama naan sax ren lañ gën a campagne waaw man léeg-léeg moom toog ba mu yàgg sama nag gars yi ndax woor nañ comme ni ma wooree waaw gars yi ñeme nañ ko daa mel ne de ñeme nañ ko torop waaye nag sant yàlla noonu la ndax Maam Thierno réew du ay caaxaat dëgg la moom bu ñu tollee si waxtu yi kenn ku ne di war nga def la tout rek ba ki nga jàpp ne moom nga wóolu te moo la doy moom lu mu laaj rek da nga ko war a def ba mu des rayanteeg dàgg sant dëgg la dëgg la ñu njëkkee ci ki nga xamante si ne mooy Amadou Ba lan nga ñu mën a wax ci Amadou Ba ak naka nga gisee doxaleenu Amadou Ba. waaw jërëjëf sëñ Maam Thierno wax naa la léegi ne la bu dee liy xalaat moom jiital naa ko fi mu ne nii moom lu ma ciy waxaat rek ci cadre baatin laay wax cadre baatin yàlla seede na ko lu la yàlla wan waaw lu ma yàlla wan ba nopp may toog fii di ko nga xam ne dafa war a am le 24 mars bi ñu jëm lu ci dañ kay boo amee xaj tuddee ma ko kon loolu xam naa ne mbokk yi danañ ko yàkkamtee dégg seeni nopp muy lan la sunu borom wan Abdou Khadir Ndiaye lu war a am le 24 mars. Maam Thierno xam nga lu ma ciy jiital nga xam ne yàlla war nañu ko ci muy lu leer naññ mooy élection yi 24 mars la war a am waaw man bokk naa ci sëriñ ci njëkk a génn ne leen élection yi de bu dee 24 mars lay am man Abdou Khadir pare naa ci te dama ci doon liggéey nag depuis daaw ba daaw jéeg ba mu egsi fii mu egsi ku dugg ci internet bi da nga gis sama vidéo ma def ko ne leen bu dee 24 mars lay am pare naa ci lu waral loolu nag lu ma yàlla wan la Maam Thierno waaw su doon maay joxe réew Pastef laa koy jox waaw yàlla daf ma nattoo nag mu wan ma ci lu leer sarax boo xam ne
mbokk yi ànd ak Bassirou Diomaye Faye ak moom jëmmi Bassirou Diomaye Faye ci boppam dañ ko war a def buñ ko defee falilahi alhamdu buñ ko defee falilahi alhamdu waaye bu ñu ko defee ma seedeel la garanteel na bu defee bu dimanche incha allah mu jël réew bu ñu ko deful nag seen defet laa gis nii mu taxaw te maa ngi jàkkaarloo ak moom nii defetu Bassirou Diomaye wallahi laa si maam Thierno waaw ñeenti gileem yu weex tàll benn nag bu xonq cur nag bu weex tàll nag bu ñuul kukk yii dañu koy rey nag bu weex nag bu ñuul bi dañ ko war a rey yóbbu ko si tefes bàyyi ko fa tefesu Malika la war a doon nag Malika daa am tefesu boppam waaw ndax maam Thierno dafa am benn jinne ju mag a mag xam naa fi mu bokk mënoon see yaatal lu bëree bëri waaye comme ay vie privée la yoo xam ne du ko xam danga ko war a wax waaye jinne ji ma lay wax day baagante fii ci géeju Malika ak fële lu bëree bëri ma xam ci moom xam ci ay sëtam xam ci njaboo tamit lu bëree bëri te jinne la joo xam ne jinne jàmm pouvoir la fii ci biir Sénégal te seede naa ko ci yàlla jinne ji ma lay wax mag ñi fi jaaroon ñëpp xam nañ ko ndax am na lu mu jëflante ñoom maam Thierno moo tax man la saraxu nag bu ñuul bi dañ ko war a yóbbu ci géeju Malika gi buñ ko reyee bàyyi ko fa set laa wax a gudde ndax ñeenti gileem laa la wax yu weex ak ñetti nag weex xonq ñuul 8 la war a doon nag bi koy witeel am xar lay doon boo xam ne benn mela lay doon boobu ki bëgg a fal da ko war a yeew bil këram du ko rey waaw bu fekkee da ko amoon bu yàgg nag waxuma boobu da koy amaat bees nii fii biddiw bii di daw nii ci asamaan si da ko war a jënd xar bi mu am ko bàyyi ko bil këram le 24 nga xam ne tey la 20 waaw gën ngaa sori kon 3 jours moo ci des 3 jours ci des da ko war a am nii bàyyi ko fa loolu mooy 8e sarax bi ndax waxoon naa la maam Thierno ci émission yi ci ginnaaw ne la 2024 élection yi secret bi 8 la maam Thierno gis nga lii bu amut xippil say bët di xool boo deful ndànk bu dimanche woote yi dana noppi nga dégg yooxaloo Bassirou Diomaye Faye gañe na ñu dem ba ci digg bi nga dégg carte guñ jaxasewaat 2e tour taxaw ñu galgal ko daane ko bu sarax yii ma wax bu amut laa wax de wallahi lii ma la wax ngay gis 2e tour day am par force maam Thierno dama bëgg nga déglu ma dama ne la xam nga dafa am lu ma jiital ay sarax bu sarax yi amut laa bëgg a wax bu sarax te nag maam Thierno man doxuma ciy tappale ki caaxaan kenn xamee ma ko fii ci Touba waaw sarax yi bu ñu ma wooyee def ko yow laa njëkk a woo ne la ñëwal sarax yaa ngi nii di génn balaa 24 mars bu fekkee génnul du ma la woo kenn du gis ma wax ci ñu xam ne génnul bu dimanche ñu xool lay xew maam Thierno gis nga sarax yi bu amut dimanche lii ma la wax mooy xew te bu boobaa deret ju bëri dina tuur xeex day amaat xeex bi ay takk der police yi dañ ci amoo yoon même armée bi ci jëmmi boppam danañ ci am aw yoon ëpp naa wax maam Thierno baatin laa lay wax de waxtaanuma sama xalaat bi fi mu ne nii moom lii ma wax sarax yi rek moo mën a taxaw jàmm na ñooy ci war a gañe sans problème bu sarax yi amul nag da nga dégg yuuxaloo waaw diw gañe na ñu mel ne ku jaxasewaatu carte taxawal nit ñi gëmloo leen ne 2e tour day am 2e tour boobu nag si la ñuy galgalee ki ñu bëgg a galgal bu boobaa lii lépp dina xew ci bis boobu kon daal sarax yooyu bu fekkente ne lu mënul ñàkk la yéen waa Pastef ku ko ci dégg naka jottali moroomam rawatina waa Pastef bu Mbàkke wala bu Touba nga xam ne Serigne Cheikh Thioro Mbàkke moom moo ko jiite su fekkente ne vidéo bi yegsi na ci moom itam bu mënee jokkoo ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye mu gën ko ci andil ay leeral ndaxte mbir mi yegsi na ba pare le 24 gën ngaa bari fi mu ne nii ñetti fan moom moo ci des te ni mu ko waxee jar naa jokkool gën a am ay leeral ci loolu nga xamante si ne moom la wax. xam nga lu ma ciy dolli. maam Thierno. waaw léegi-léegi ma dégg ñuy wax ci mbedd bi naan Amadou Ba ak Macky Sall ñi ngi réeroo wala ñi ngi déggoo ba tey. waaw lii dëgg tey dëgg ma xam ko muy lu wóor lu ma leer nañ ni samay rëddi baaraam. mooy ñoom ñaar ñii am nañu ay jafe-jafe te jot naa seeni wax sax nag yu egsi ci man. lu jóge ci Amadou Ba. xam nga lu waral waaw maam Thierno tey dama bëgg nit ñi déglu ma bu baax a baax xam nga lu waral loolu. waaw révélation ngay def de sëñ bi. waaw moo tax wax yu jóge ci Amadou Ba. wala ak ci Macky Sall. wallaay laa si maam Thierno. moom ngay yegg mbokk ak sama koor gii maam Thierno. kon ñu toog déglu waaw. xam nga lu waral loolu. ci fan yii ñu nekk. waaw
Ousmane Sonko Macky Sall da koo génne ci koso bi. waaw. keroog bi mu ko génnee Macky Sall dafa bëggoon salfaañewaat carte gi Ousmane Sonko bokk. effectivement. léegi nag li waral xiiroo ŋaayoo ci diggante Amadou Ba ak Macky Sall. Macky Sall daa programme woon bu jaxasee carte yi dugal Ousmane Sonko te bu dugalee Ousmane Sonko loolu du arrangé Amadou Ba. waaw. ndax Amadou Ba xam na ne élection yi Ousmane Sonko bokk moom du ci am wàll. lii moo waral seenu gu réeroo ñoom ñaar mu wax mu ne ko day am Ablaye Mbaye Peex mii xam na ci dara moom. moo tax mu génn fan yee di waxee nii muy waxee naan élection day am wala nangam askan wi génn defante ko. kan moo ñëwee dàq élection. waaw ak koo xam ne ni meloon ak Macky Sall. teew loolu nag lii ko waral lii ma la wax la. Mame Thierno. lii moo waral ñoom ñaar ñu xaw a am ak fantasiro ndax guddi yi may wax ak yow nii. Ousmane Sonko ak Macky Sall réeroo wuñu. déedéet yàlla seet na réeroo wuñu. xam nga lu ma la ciy dolleel. waaw. Ousmane Sonko bi mu génnee ci kos bi dafa attaqué. Amadou Ba. mu jugee kaw ñu bëree bëri ndax li tax mu jëlee leen kaw mooy Mame Thierno man maa ngi waxtaanee secret. waaw loolu la gaa ñu bëgg a xam li nga nii gaa yi lan moo xew ci suuf loolu lañ bëgg a xam boobu ba tey. waaw gannaaw nag am nga ci ay xibaar yu leer baax na nga yegg ko ñi nga xamante si ne ñoom ñoo lay suivre kon mbokk yi déglu leen bu baax Serigne Abdou Khadir Ndiaye defal leen ay révélation yu am solo ci li nga xam ne moo xew ci diggante Amadou Ba Ousmane Sonko ak Macky Sall sëñ Abdou ñu ngi lay dégg. waaw boo gisee char de combat boobu mu ko sànni bi mu génnee ci koso bi nga xam ne loolu moo doon premier discours am. mu attaqué koo xam ne ñoom ñaar wax nañ ne ay xarit lañu woon ak niñ meloon. nga xam ne ñaareelu Sonko ab gorom Amadou Ba yóbbu na ko màkk. ba noppi doxal ko ci ñaareelam ba mu takk ko. xam nga kon foofu mbokk judd na. waaw lu waral mu génn def attaque boobu. moom la ñu bari la. waaw ndax nee naa la kee moom njiitam muy Macky Sall jubawuñ te li waral jubawuñ mooy Sonko mi mu doon jàppal tànk pour mu bokk. waaw te Sonko bi muy nekk ci biir koso bi jamono mi mujj nii Amadou Ba àndutoon ci Sonko génn. bëggu doon mu génn. loolu nag. loolu sax Sonko wax na da cee jot waaw loolu Sonko da cee jot. moo waral bi mu génnee mbokk yàqu mu attaqué ko noonu mu ko attaqué waaye attaque boobu du dara Mame Thierno. lii maa la ko wax tey. waaw gis nga sarax yi ma la wax bu génnee. Bassirou Diomaye Faye dana jël réew mi bu génnul. du ko jël te Amadou Ba mooy toog bu boobaa. Mame Thierno dama bëgg ñu déglu ma bu baax de. waaw bu fekkee génnul laa ne. Amadou Ba mooy toog te bu boobaa léeg-léeg xamal ne attaque bii du dara. Amadou Ba ak Ousmane Sonko daañu nekkaat benn. daañu bokkaat gouvernement ba. lii ma la wax bind ko ci téere Mame Thierno nga denc ko léegi ñu egsi si. maanaam Ousmane Sonko réeroowul ak Amadou Ba nga bëgg a wax réeroowul ak Macky Sall. déedéet attaque boobu jubluwu ci dara. attaque politique la waaw attaque politique la rek. mais amuñ benn jafe-jafe. bu mu metti daal déedéet ba tey Mame Thierno damay continuer ci wàllu xalaat. waaw sànni sunu xalaat léegi nag génn naa ci baatin. waaw li ma fàttee leeral tuut ci baatin rek Mame Thierno gis nga Bassirou Diomaye Faye mii. waaw ak Amadou Ba. dañoo am ki jur Bassirou Diomaye Faye. yaayam. déedéet waajuram bu góor. bu góor waaw. ak Amadou Ba mii ci jëmmi boppam. waaw. maamam. ak ki jur waajuru Bassirou Diomaye Faye. dañoo seq mbokk goo xam ne du mbokk du ma ne mbokk kum deret yi waaye dafa am benn kuréel. ci kuréelu jinne yi bu mën a jinne nag Sénégal dañoo tàmm boo ne jinne rek naan waaw jinne du dara doomu aadama gën a foor jinne Mame Thierno. yàlla dafa sànni message bu am solo ci biir alxuraan doomu aadama gën a foor jinne waaye yàlla dane wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun man maa bind nit ak jinne te bi ma leen bindee binduma leen lu dul ñu jàmm. waaw xam nga lu yéeme foofu ci biir baat yooyu aaya boobu loo ciy déggee. wa maa xalaqtul jinna léegi lan moo tax waxut njëkkewoo wa maa xalaqtul insa wa maa xalaqtul jinna la wax de doog see technique ma ne lan moo tax njëkkewoo wa maa xalaqtul insa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa lu waral mu jiital jinne déedéet loolu doo ci dugg loolu du ma ci leer Mame Thierno waaw biir Tuubaa lañ nekk moo tax yooyu moom du ma ci waaw nañ bàyyi noonu mu sedd waaye
kuréelu jinne bii ma lay wax dañuy jinne yoo xam ne ay jinne yu jullit lañu lu bari ci gaa yu baax yi fi jaaroon xam nañu leen bu wér ndax seen jiit jëflante naa ñoom ñii wax naa ko léegi ci tàmbali bi foofu nag Bassirou Diomaye Faye ay famille mooy côté maamam ki jur baayam ak ki jur baayi kee dañoo daje ci buuru jinne ji ma lay wax ñoom ñaar dañoo daje ci buuru jinne ji mooy dafa am luñ séq fi na xaa xamoon ne Amadou Ba bu doon falu ay jinne koy fal du baatin du saahir billaahi jinne yooyu wàcc seede naa ko ci yàlla buy falu du baatin du saahir koy fal ndax maam Thierno fii ñu toog nii actuellement bu doon ci palaasu baatin képp la ñuy wax Bassirou Diomaye Faye ko man junni yow bu dee ci palaasu saahir moom du ma ko jël la liir yi sax xam nañ ne moo man ci mbedd mi waaye dama ne moo tax ma ne la bu doon falu fal bi nii lay demee mooy dañuy yooxloo ne kee gañe na ñu salfaañe kii ne deuxième tour naa xeetu falin boo xam ne daal bu kenn musta gis rek lay doon bu juge kaw ñëpp waaye loolu nag la ci carte yi daal waaw kay loolu nag li koy may mooy ñi am sàgganteef gu toll ni sarax bi ma wax génnewuñ ndax maam Thierno li ma wax doo lu may toog di sedd lu ma yàlla war jëxërëtan la ku neex gëm ku neex wedd ku toog baax na waa Pastef daal nañ jokkoo ak yow non jëru ko sax dañ ko génn wax naa nañ ko defee nii ma ko waxee seet non daan nga jokkoo ak ñoom téléphone ñenn ñi xëy man maam Thierno déggoo li ma la wax man dama cee liggéey ba si fii ma ci egsi keroog laa génn wax nga leen ko par téléphone wala waxoo leen ko keroog laa génn ne leen 24 mars élection yi bu ci am man Abdou Khadir pare naa ci kon seqatumaak di woo kenn koo nag am nga droit soo déggee ma génn nga woo ma ne ma saraxi nii nii buñ ko defee naa nga ma leeral la ni ngay def nga def jërut ñu ma koy indi sax soxuma ko am ma googu jot fii ak dimanche daa xat ci man xat na moom loolu ma si yëpp waaw sama émission bi jàppal bis bi waaw damay bañ mu jàll ba noppi ñu delloo siwaat ko ñu naan biñ defee élection yi ba noppi waxal gaa yi date beeg yëpp ñu xam tey ñoo ngi ci àllarba le 20 ay weer yi 13h fii ci kër Serigne Abdou Khadir Ndiaye mu yëkkati kàddu yi nga xam ne mi ngi jëm ci élection yi war a am dimanche le 24 mars 2024 bu neexee yàlla. dana am luñ ci yokkaat dana gudd tuuti waaye bëgguma ñu dugal ko ci émission bi dama bëgg nga dencal ma liñ ci yokkaat ba élection yi jàll ñu toogaat waxtaanee ko ndax li ma ci yokkaat genn wàll gi ci Ousmane Sonko daa am lu bëri lum ñàkk tama yàgg ko wax nit ñi gëmuñ ko moom ci jëmmam du Bassirou Diomaye Faye de Bassirou Diomaye Faye bu fekkee ci côté baatin jekk na ndax mbokki séeréeram si def nañ lu ne taxawal nañ ko baax li gën a dee sax am na lu nekk ci Ousmane Sonko yàqu na ci Bassirou Diomaye Faye bu yàgg-yàgg te jëmmi Sonko sax yëgu lii ma lay wax nag du palaasu saaxir naan Sonkoy Diomaye Sonko lii leneen la loo xam ne man xam naa ñu ko def beneen bi ci des mooy nañu yokk seen kemtalaay kàttan góorgóorlu waa Pastef ñu soññi leen ñu gaaw ñëw gisee kilifa yi dara lañ ci réew mi buñ leen xeeb kilifa diine yii seede naa ko ci yàlla bari waa nag fii lu waay di bàkkoo man ak ñëpp ci yam na yoru kurus di bàkk yu jug ba ca kaw naan maay fal maay fol am na fii nitu yàlla yu wóor ci biir Tuubaa gi ñoo xam ne dara sëfu leen nga liggéey daaw ba ren di pettaaw ak xàmbaka tuur deret ak yëpp ñëw ba ca bis ba ñu këpp sa yalwaan loolu yàllaa leen ko may ñoom sukkandiku wuñ suñ kurus yi ñu sukkandiku ba am li ñu am ñoom suñ borom leen tàggatal lépp seen maama ko liggéey loolu am na fi man xam naa ci wér ñoo xam ne loo liggéey ren ba déwén mën nañ koo xëpp mën nañoo tuur lépp ci benn seconde moo tax nañ def seen kemt laay kàttan ñëw seet si leen waxtaan ak ñoom Sonko mii daa yéex a am sëriñ li ko protésé nii ba mu dugg ci ko si mi génnaat ci jàmm du sëriñ de loolu aada ak cosaanam la Casamance la dafaa fekk baax kuy gone ñu am luñ la raggee waaye wàllu kurus sëriñ yu yëngu ci kurus dëgg am na ko waaye daa yéex da cay yéex a jub borom baatin dëgg yu yëngatu ci yàlla am na ko waaye daa yéex ndax moom xam nga rek Sonko ni mu doon dundee bàyyi nañ yàlla rek a fi nekk naan dëgg la yàlla fi nekk waaye am na lu fi nekk. gars yi waa du takk ak sangu bi mënut a ñàkk. mënut a ñàkk man Thierno. kon foofu la ñuy tàggatoo mbokk yi daal di dikk ak ñoom ci ñaan yi ñu leen di baaxee. du bëri nag cabinet baa ngi nii. waaw jàngoro bu waaye am wooteel ci gàttal. kii nag sama fi bopp comme réew mi. ci moom gaañ xàmmee nañ ko bu ñuul bii bu ñuul kooku bii. maam Thierno. waaw la ma ko doon liggéeyee nag yokku naa ko ñetti yoon. déedéet waaye sëñ bi. wallaay lancé ak koor gi kay. lu waral loolu. na leer ñëpp maam Thierno. waaw. yow xam nga ma bu baax xam daara ji xam ndomba gi. waaw. dinaa la ci wax lu mu la musuta wax yow.
dinaa la ko waxandoo yaak askan bi ngeen déggandoo ko maam Thierno gis nga gàllaaj ji waaw su ma koy liggéey damay summi ko comme ni ma sama ndey juree dung maam Thierno gàllaaj ji su ma koy liggéey muuma laay nekk ba may noppi sama dung nag léegi ñi ma ko jaral ci àdduna bi daa bëreetut moo tax ma aj niveau bi nga yéegal ko waaw beneen bi ci des muy uude bi koy ëw muuma lay nekk du wax ba muy noppi lii mooy gàllaaju sécurité waaw gàllaaj total dama ne képp kum nekk sa ndigg kilifa diine gi amum mbooloo millions nit yaa ko gën a soxla ñëpp ak kum mën a doon am ko bu newee sa ndigg amul lu doomu aadama di def wala lu yàlla bind wala ku yéeg ci asamaan seeka wàcc sax bu la tëkkoo ne dinaa def nangam ne ko du am xam nga lu tax ma sañ a tëkku ñooñu lii man maa ko tërbiyu yàlla ba may ma secret bi moo tax man la kum ne sa ndigg lu yàlla bind ngay lore mënul ci yow dara maam Thierno gàllaaj la goo xam ne kum ne sa ndigg àll bu la neex doxal bu la gaynde karee ma dagg sama kurus dem sànni wala ma xooli lu ma def gàllaaj la goo xam ne képp kum ne sa ndigg caabi du la fete ginnaaw xanaa nga tekki ko sànni fële waaye gàllaaj yëg ne goo xam ne képp ku ne say famille ñu lay xeex say famille danañu dee ba jeex mboolem ku lay xeex da nga tiim bàmme la waaw yàgg nga koy wax ci gàllaaj gi de doy na gaa yi xam nañ ko bu baax gaa yi moom bu ñuul boobu xam nañ ko bu baax a baax ci ki nga xamante ne mooy Serigne Abdou Khadir Ndiaye maam Thierno bii nag waaw gàllaaju kër la gàllaaju kër waaw moom képp koo xam ne am nga ko jombut génn kër nag biir pale sax war nañ koo am def ko fa ndax fépp fu mu nekk saytaane su ko tiim daan moo xam saytaane su sopp ko aw yoo la aw tan la soppali ko picc la soppali ko lu mu ci man di doon saytaane su ko tiim daan gàllaaj la goo xam ne kër gu mu nekk liggéey bu fa dugg yàqu te liggéey bu mu fa fekk ba bon da ko yàq day capté liggéey it di sànni gàllaaj gi nii goo xam ne maam Thierno kër gu mu nekk kuñ naan dañuy tooñ naan dëmm laa du dëmm woo ko seet du teg tànkam ci biir kër gi dana musle cib sàccam déedéet loolu tax koo jóg nag sàcc yi moom waaw sàcc tax koo jóg saytaane ak def liggéey yu bon yi loolu ko tax a jóg moom daal bu kër gu mu nekk da nga mucc ci ay liggéey waaw saytaane ak xeet yu ne mel waaw da nga mucc ci yooyu kon jar naa am kon nag maam Thierno yii lañ doon waxtaanee ak gaañ ndax tey xam-xam bi taxuñoo jóg dëgg la révélation yii laa bëggoon a génne ndax dimanche laa egsi ba noppi egsi na moom kon nag waaw ba dimanche incha allah